mbokk mbon yàlla nee na ñu bon lañ. mbokk jullit yi maa ngi bàyyiloo xel sama bopp di leen bàyyiloo xel ci ngeen dégloo xel bu baax fi ñu jëm ak lii nuy wax. jamono bu nekk nag ci sunu réew da ngay gis fitna yuy am di yokku coow di bari. mbokk jullit yi nañ leen taxaw ñun ñëpp ñu def waqfatu ta'ammul, ñu seetlu lii xew ci suñu dëkk ci jamono ji ci ay mbindeef yoo xam ni dafa mel ni dañ leen a certifié ci xas yonent yi ak tuuti leen, sewal leen, tuumaal leen. te nag wax dëgg yàlla nit ñi day dinañuy def lu bon lu bari, waaye dafa mel ni man li may dégg ci lu bari ci ñii laa ko gën di dégg. mbokk yi yonent al anbiya ashraful xalqi inda allah, loolu moom defe naa ñëpp ci dëppoo. yonent yi ñoo gën ci kaw suuf, yàlla moo ko wax. mbokk yi yonent yi maasumun, yàlla da leen a musal ci def bàkkaar ak yenn bàkkaar yi. mbokk yi yàlla musal na yonent yi ci jikko bu ñaaw, jikko bu bon, jikko bu salte, rawatina njaaloo. mbokk yi njaaloo ñaawul nan la nit di jëlee njaaloo di ko teg ci ku yàlla ni moo gën ci nit ñi? ñaar moo am, moom mi ko wax moo yiis moo bon, ndax ku nekk xam na ni yonent mënul bon ndax yàlla moo leen baaxal. waaye nag laa xarwa, dégg nañ fi moom ci boppam kilifaam wax loolu ci yonent yàlla nuux, wax nañ ko ci yonent yàlla nuux, loolu wax nañ ko. kon su ñëwee moom mu wax lii dafa mel ni rek yoonu ndox la. dégg nañ fi doomam wax la même chose ci yàlla, lu gën a grave ci yàlla wax lu mel noonu. yàlla nga xamante ni ku ñu war a respecté la, xale bu juddoogul tojagul ci fetti nen wax ci yàlla kàddu goo xam ni da ngay daal di jooy. mbokk yi yonent du njaaloo, ala rawati nag di njaaloog jabari doomam. jikko ju suufe ju bon ju ñaaw ju torox jooju war nañ koo teg ci yonent. buñ ko tegoon benn kilifa ci suñu kilifa yi réew mii, li ñuy njëkk a saisir mooy procureur la ñuy njëkk a woo. waaw Umar Sall wax na dara ci suñu baay, Oustaz Diaby wax na dara suñu maam. waaw on réclame sa tête, on réclame sa tête, boppam la ñu soxla. xalifa bi génn, ñëpp génn. yàlla yónni ab yonent. li gën a doy waar nag, nit buy wootewee xam-xam, lii mu wax fa mu ko jëlee wax nañ fa lu contre loola. xëy na lii ko arrangé pour mu tas. mbon dong la, mbon dong la, du leneen. mbokk yi borom bi nee na kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. yàlla nee na dañuy fen, baat bi ñu wax dañuy fen. kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiba. te baat boobu ñu wax baatu yéefar la, baatu kéefar la. ku ko wax war ngaa tuub. man nag xam nga ñan laa yërëm? ñi leen topp di leen déglu, gëm leen, teg leen fenn. mbokk même boo gëmee nit bu newul ci dëgg ànd ci. bërki démb dafa am ku ma woo, ñuy waxtaan, tàng na lool départ bi. waaw lii coow gaa yaa ngi coow, maa ngi lay xaar, boo ci waxee naa dal sa kaw. ma ne ko yàgg sa papa ak sa maam ñëw leen, faalewu ma leen, dinaa ci wax insha allah. su wax ci jotee moom dama ciy wax. parce que mu nag sa sëriñ bii lii mu wax nii dinañ ko teggee, ñépp wax nañ, mais maa ngi xaar di man sama wàll dinaa ko wax. mu naa ma ne ko ki nga àndal jubut démb ci guddi 6 heures am na ku ma woo wax la même chose ne ma oustaz ñun dey dañoo gëmoon nangam waaye génn nañ ci oustaz léegi dañ lay déglu yow ndax li ngay wax ni loolu am. man de waxuma kenn, waaye dama ne lii xam ngeen ni lii moom kuy topp aw nit moom di sukk ci wetam gëm ay waxam moom mu wax lu contre alquran, wax lu contre sunna, nga ni moo ko sañ, moo ko tey, war ngaa xoolaat sa bopp. dañ la endoctriné. te gis nga lu bëri ci yenn këru diine yi sectoriel la gën a jege. wallahi dañuy endoctriné nit ñi
dañ leen di dofloo ba bu yonent bi ñëwoon wax duñ la gëm. parce que yi ñu sol ci seen bopp yi la dañ leen a sol ba booy xool nit ki di daanu di yuuxu di wadd mais genre animosité bi da ngay xam ne ñii nit nekkatu fi. mais nit il faut nga am savoir vivre sa xel di xalaat kilifa beeg ñépp a yem ku teggil yàlla ñoo la sëñ bi da ngaa juuma tuubal da nga war a tuub ndax lii ku ko waxoon sa papa du la neex ku ko waxoon sa yaay du la neex kon yajibu ala kulli muslimin an yudafia an jamii al anbiya in taarada lahum ahadun bi sab dafa war ci bépp jullit mu défendre yonent yi su kenn waxee ci ñoom lu ñaaw. kon sama devoir la li ñépp wax nañ dëgg te nag ma ne ko xam nga li gën a ruslu waa ji ne ma naam mu ne sa sëriñ wax ba pare comédiens yi sax di ko weddi wallahi loolu laa ko wax ma ne ko comédiens yi sax ñu ngi koy weddi kon war nga xam ni wax bu terre à terre la wax te it wax bu ñaaw la maa ngi koy digal ne ko na tuub rëy baaxul kenn du rëy ci kanamu yàlla kii mu waxal lii moo gën baayam gën maamam gën ku gën maamam ndax yàlla moo ne kii yonent la daawud yonent la mbokk yi dafa am ñoo xam ne yonent bi noonu la ay dajjaal lañ ñoo yées ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne dañuy jël seen bànneexu bakkan di ko naxee nit ñi yonent bi noonu innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin li ma gën a ragal sama xeet mooy njiit ay gidd yoo xamante ni dañuy réeralaate ay gidd la wax a'immatal mudillin ay gidd yoo xam ni dañuy réeralaate nga topp leen di leen déglu du ñu la waxal lu lay jëriñ ci jaamu yàlla doo toog mukk nga dégg ñu lay wax julli woor tawhid jaamu yàlla non loolu dañ ko dépassé dañ lay indil ay yu xomaat ci sa bopp rek di la dofloo ngay mbëkk miir di yu di way waaja di way ngand c'est un philosophe gis nga loolu du philosophe philosophe la philosophe dëgg la dof mooy toog di xas ku yàlla tagg mbokk yi borom bi nee na wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumu nnaar yàlla nee na yéen taalibe yi yéen nit ñi bu leen jeng topp tooñkat yi kon ñoo ànd ak yéen safara de wala tarkanu même boo nekkee taalibeem bul jeng mu ko jëm ci moom bu ko jàppale ci buntu bii bu ko jàppale ci lu mel nii ndax lii boo ko jàppalee mooy ànd nga keneen bàyyi yàlla te fépp foo xamante ni nit mi ngi attaqué yàlla attaqué yi yàlla ni bu ko kenn kanu ila alladina zalamu fa tamassakumu naar mbokk yi ñu jël ñetti aaya rek ci yonent yàlla daawud li borom bi wax yàlla yonent bi lay waxal jamono bi ko waa Quraysh di dal di ko xas di ko wax lu ñaaw bëgg lu ko metti yàlla def ko ne isbir ala ma yaquluun